Boy, I'm my way. On my way. See. Dagi ni wala ni ugenda si gendi. See. Alaykum amna namon gen ma way malen raw. Welcome back to the gossip season 2. Sen Harrison Domday, as you all know, a primer Roberts aka Nasty E. New art since season 2 Gossip B this time new art with a different style. The fa gena ni gena rukut puit kom na rengo hamere. Or day new si topic bo hamne na fa exclusive as always. Like new nyep hamne ni Gambia muli over midi. Then nuko midi lo nyep hamne ko. Why right about now? Gambia nu meeti yeb amna lo xamne nekkun diko wax te dafa over important ci society bi pour ñu discuss ko may lan credit bi jéssel operator ci credit dafa over ser tarif bi nu lay dem daf lay naaw meme ngelaw amnañ fi Africa Qcell Gambia at comio Gambia mo nekk dika bo xamne less than 2 million people ñu am 4 jéssel operators yo xamne credit dafa over ser ci biir dika bi. You ñep xam ngeen loolu nonu luma nekk di explain ni right now. Nga xol tay Gambia is the fifth country bo xamne right now mo gëna share internet right now. Di ñep ñun xam nañ right now internet dafa nekk lo xamne dafa wita limit dafa tax ni ki nga aware. So you use the internet ya ñi dess kanam. So tay ñu ñew pour discuss affaire yi internet bi at credit tarif bi num lay gëna gawé daf ko dem ba nek na ci situation bo xamna comme lay jéssé operator ci sax dañ lay satcha nité si naka da nga duggal sa credit do koy yow sax mune wew waw lolu mom ñun ñepp xam nañ ko fi té ban jéssé operator mo gëna mëna satcha moy fan Qcell ñun ñepp xam nañ Qcell dañ nekkal operator bo xamné c'est Gambian owner ship la ñoo Gambian moko mom way da nga gis ne lu ñoo satcha ci credit ci ndawi especially ndawi dafa over bari ku du especially ndawi credit bi num lay demé dafa over bari té soko xolé fu nekk ni Gambia dafa meti bo xamné do mëna dajalé té yusulo credit da nga dajalé comme do lay mëna tok fo dé té jënalo credit Qcell ñu leer lor ndawi ñu ñoo over lor ci naka moy satcha credit mo amé jëm lé satcha nit sen credit so holé these days network bi baaxu té non la credit bi di gëna nawé naka lañ wara def pour credit bi wara stop ñu ko satché oh ñu wañi nit sen tarif bi moy piwra dañ nekk company bo xamné dañ fi nekkal pour affaire yi jëson operator ci ay nawé yi ni stuff like that way na nga gis na piwra sen bopa sax amuñ bañ jëri sen compo sen department lu tan ñu ibi ko xamuñ ko sax because nekku di jappalé réew bi duñ def dara ñu dem si ba ma dem duma tok fi ma taluma duggi ma ngi tok fi dara slide bi des banks tax kuran li lu ko tax du am. Are you an upcoming artist and you want a classic clean video and you don't have so much money? Worry no more. Vision Pro is here for you. We charge less. Call us now 3757-116 3757-116 for all your videography projects. Okay, welcome back all Nolengoni Hamere. Yenenge setan sen program bi gossip in season 2 in Lekebi TV kom Nolengo Hamere man la sen Harriet Ebo Roberts. Ñu continue fuñ ko stoppé won Qcell ñu lay lor nité yeen ñepp xam ngeen lool non at least Africell num bon am na jëri pour Gambia fi nga xol ñaat artiste fi gay sign wow artiste fi gay sign bari na torop té ñu sé jëri mo ñu lay jappalé ak doomi Gambian ci lu bari lan la fi Qcell def
Mohamed Diatte fu fi dara ne ka fi di sakane ci sen crédit bi ken munu ci dara ya ngi understand because Gambia right now dañ tollu fo xamne ken munu tan nak ken ya ngi understand ken munu tan nak ken lolu dafa stop depuis ci jamono yaay jambe ya ngi understand so fu nekani luma bëgg wax Gambian ci moy nenañ jox ci affaire crédit bi ni so xolé ba so demé Sénégal yene yi da nga jina lo xamné comme so xubé ci xaliss Gambia fi is less than $300 lo xamné da fa yob full month pour internet way Gambia fi so jëné 1.5 gig oh my god lolou dula yob 3 days bu correct sax because kera rek mo jëna na 1.5 gig less than 3 hours mo né wew mu jé lan mako jé ha ken xamou ñu call customer care luñ ma explain al moy kay suñu né RF office suma démé fofu non du même sa délo suma crédit so lan lañ wara def pour safara problème bi ñu wara jog ñu jappalé suñu bop parce affaire Gambia bi lo xamné comme ñu disturb ñu jog ci soko xolé gossip bi lool lañ fi nekk lo xamné mu ñu disturb ñu gëj ñu wax ko pour ñu ci mëna bay healthy ba paré mu ci wax because suñ ci waxuté waxuté ñu gëna sonal yene ñi understand so lool mota ñu programme bi ñew pour yeen ok man la sen harit sen dom day ibu robots di la ne yeneen doon setaan sen programme bi gossip on Leket bi TV season 2 programme bi nak ñu li ñu ko wax ko sponsor mooy vision pro music vision pro music nak nekka fi pour Gambian upcoming artist yi pare pour liggéey upcoming artist yi ko xam nañu upcoming artist yi dañ lay jafe pour am music video so they new fee for Japanese upcoming artists so that they can have videos on a cheap price. You can contact them. Gis ngeen number bi ci advert video bi. So mun ngeen call guy. So ngeen bu ye sponsor pour programme bi tamit. Number ba ngi non ci sur 3757 16 3757 16. Ciao.